te it lu la mar mayul rek mat du la ko may. Sénégal dafa am benn aada bu ñuy waxtaane léegi la rek lu xew ñu mandat dépôt léegi la rek lu xew ñu déféré waaye tolloon na ci ay jamono yoo xam ne mbir dana xew chef de quartier ci biir kër yi lañ koy lijjante su tawee chef de quartier yi lijjanti ko. su demee ba kii mu doog a àqi si police. waaw kon nag li nga xam ne mooy sunu traditionnel. ak sunuy mbir Sëñ Xaadim. nit ki daal doo wàcc sa ànd. Sénégal dafa am nu muy doxee. mooy mbir daana xew ñu woo kilifa diine yëpp ñu ñëw toog yabal seeni ndaw. ba noppi Sëñ Xaadim opposition bi ak pouvoir bi yëpp dajaloo. chef coutumier yi dajaloo. grand sëriñ yi dajaloo. société civile bi dajaloo. ñu daal di waxtaanee sunu réew Sëñ Xaadim. ka defee président bi wax ni man de fii laa jëm ak nangam ak nangam. ñu ne ko ñun de nii lañ gisee. ñu boole seeni mbir ba noppi. ñu dajaloo. ñu daal di kii te dialogue bii sax Sëñ Xaadim dafa mat a maytu dafa mat a wuy ji. muy dialogue bi parce que dafa am yu lalu ci dialogue bi ak yu ne ci dialogue bi ak dialogue bi lu mu ëmb loo xam ne moo tax dafa laaj ñëpp wuy ji ñu waxtaane ko waaw. parce que bu ñu wuyu jiwul rek waxtaanuñ ci ëllëg si biir mën na dem ba jural suñu réew loo xam ne tamit amaana baaxul. léegi bu ñu wuyu maanaam ay coow yoo xam ne sëñ bi te tamit bu ñu wuyu jee sax na nekk dialogue bu spécial bu bokkut ak dialogue ya fa doon am. dialogue bi bu ñu ko mënee gën a yaatal si ay fani fan ay fani fan ñu def ko ay fani fan mu nekk dialogue boo xam ne bu ñu ko paraxee nañ ko togg ba mu ñor. na am ku nekk déglu sa morom. kenn bañ a xeeb sa xalaatu morom. ba noppi ñu waxtaanee ko ba d'accord ñu doog ko kii. waaye bu ñu ko defee dialogue ngir dialogue nii rek Sëñ Xaadim mën na dem ba ñu doxaat ay guddi yoo xam ne ci kanam. fii ak 4 mois réew mi mën nañu dem ba gën na kakkaaram. maa la wax loolu. ci noonu. waaw Sénégal dafa am fu mu nekk foo xam ne Sëñ Xaadim. nanu ko may loxo mu génn. te may loxo nag Sénégal du jëmm mais président bi ngay may loxo. Sëñ Xaadim président bi ngay may loxo. PM ngay may loxo. parce que foofu la Sénégal toll. bu ñu mayantewul loxo li maam Cheikh Ibrahima Fall doon wax naan góor jàpp ci góor góor jàpp ci góor jàpp ci yàlla. waaw góor jàpp ci góor jàpp ci góor jàpp ci góor mooy tax góor. jegg fa yàlla. waaw kon aljamaaxatu rahma bañ koy wax. yàlla di yoon saa saa wax ni mbooloo. yërmande yàlla ci lay wàcc. al furxatu azabu tàqalikoo mbugal la. te Sëñ Xaadim Sénégal nii ñuy tàqalikoo ci xol. di ko tàqalikoo ci doxalin. di ko tàqalikoo ci mbañal loolu rek Sëñ Xaadim boo moytul mbugalul yàlla bu tara te mbugalul yàlla dañuy yaakaar ni comme ni ñu ko foogee rek di ko jàngee ci yenn téere yi. dem na ba ci yenn yi xew. yu bëri waaye yooyu sax moom ëpp na mbugal. dem ba kër jëkkër ak jabar du nu waxante ñu bokk ndey ak baay kër yi féewaloo kër yi tas am lu ñu gane dem ba say rayante. waa rayanteeg lu ne am ca Sëñ Xaadim tëjanteeg yéeneente kaso yeeg yaa ma defoon danaa la def ak yooyu kon réew mi aajo na waxtaan. kon dialogue bi moment bi mu ñëwee Sëñ Xaadim dafa baax. kon moment wam daal nga jàpp ni yegsi na muy waxtaan fi mu ne nii. waaw lu bari lu may tiit si réew mi te di ko teet ci wàllu ñaan ci ay sarax ak lu mu mën ci doon Sëñ Xaadim yenn lu ñu fanaana lu di ko jéem a fekk man gis naa ni daal bokk na ci li ma ciy gën a dimbali ci ñaan yooyee. waaw dimbali ci mbooleem ñi nga xam ne tey jóg nañ ngir jàmmi réew mi rek ka leen ñor. waaw xam ni xubbul watani minal imaan bëgg sa réew bokk na ci gëm yàlla. bokk na tamit ci jaamu yàlla. comme ni nga ko waxee Sëñ Xaadim. kon dama gëm ni réew mi bu demee ba am fenn foo xam ne bu fa taxawee. waaw war nga taxaw la yàlla dénk. nga taxaw ci réew mi. ngir réew mi am jàmm. kon Sëñ Xaadim képp koo xam ne nag yàlla sunu borom nattoo na la loolee xam nga ni jamono jii Sëñ Xaadim ñu toll tembe waxtaan bi mënut a ñàkk nañu waxtaani réew mi nañu toog ñu ne ñu ni neen la fàtte la jàlloon fàtte la wéyoon tunnewaat beneen nouvelle paasu xàccandoo dóorandoo. Sëñ Xaadim loolu daal lu ma ñor la te foofu lañ ci mën a yem. ci wàllu woowu kon dialogue baa ngi noonu Sëñ Xaadim nañu kii parce que tamit li tax loolu. Sëñ Xaadim am nga yaakaar ci forme rek laay wax nii nag. waaye dugguma ci fond. est-ce que am nga yaakaar ni. ñi la misaan bi wane waxtaan bi buñ ko defee noonu am na lu mu mën a soppi ci réew mi. am na lu mu mën a soppi ci réew mi
te ñu waxtaanee ko soppiku day am ci benn côté ñu ñàkk koo waxtaanee soppiku day am ci benn côté. te léegi nag soppiku boobu noonu bu fekkee waxtaanuñu ko ñu tëb a tëb ku nekk paraxee ko ñii bañ a wuyu soppiku googu am mën te ñàkk coow. te jamono ji li may def lépp mooy éviter coow sëñ Xaadim moo warul. ci réew mi coow moo warul ci réew mi coow yi fi jàlloon yépp li ñu yàlla defalee tawfeex mooy coowam la bi muy am fekk na président bay jeexal. waaw mais nag coow li nga xam ne tey sëñ Xaadim mi ngi raam mën a jëm ci ñag bi bu ñëwee du baax nag président bi mi ngi doog a toog. waaw ci digg nguuram. mi ngi doog a toog. waaw ci bopp nguuram. boo ko xaajee ñaari xaaj ñetti xaaj benn xaaj ba toog lay doog a toog. wala toog ko matagul. waaw kon nag sëñ Xaadim bu ci ay coow amee ay mbir am gënul ci sénégalais yi. mën na nangam naka ci pexe mooy ñaan ak waxtaan. waaw ak boole xol yi boole xalaat yi boole nangam. ba ñu génn ci suñu situation yi ñu nekk nii ak yi ñu wër ci àdduna bi ak maanaam booy jàng mbooleem li nga xam ne mooy géopolitique mondial bi ak fii jamono ji toll enjeu bi àdduna biy doxee. nga xam ne sama yoon new ci taxula caa mujj. suñu demee nag ba jamono ji toll foofu ñu nekk tamit ci jeexantalu atum 1446 ak yi ci war a xew kon foofee laaj nañu daje waxtaan sëñ Xaadim jàpp mais nag bu ñu bàyyee yooyu nag ci farata yi moo tax ma ne intérieur bi suñu nekkee ci intérieur réew mi yaa ne ma maane la yaa sàcc ma jàpp naa la sàccu ma nangam monté fii vidéo montel kee vidéo xas kii kee xaskale ñu nekk ci yooyu rek dinañ fàtte extérieur réew mi te lii war a xew ci extérieur réew mi sëñ Xaadim war a laal suñu intérieur réew faw nu mën a jàppante pour mën a dékku li nga xamante ni sëñ Xaadim bu naree xew wala xew du ñu laal ñun Sénégal ni mu ñu war a laalee te loolu sëñ Xaadim lu ma gis la mu ngi ci kanam waaw muy extérieur lu ma réew gis mi intérieur réew mi waaw lu ma gis ci loo xam ne tey dafa wër dëkk bu nekk mu ne fa naam daraame te bëgg ne sunu Sénégal gi naam daraame ñu ne bu leet loolu sëñ Xaadim bu naree am loolu jar na képp ku yàlla suñu borom may ngay xor-xoral di gis sëñ Xaadim kooku dootoo nelaw. mënees na koo fànq. man am lu ñu dul fànq amut parce que ujibu daxawata daa'i izaa da'aani udxuuni astajib lakum loolu mooy solos ñaan wax naa la ko fii ci yoon saa salaam wax na. ad-du'aa yanfa'u mimmaa nazala wa maa lam yanzil. waaw ñaan day jëriñ jullit bi ci li wàcc. ba noppi nga bëgg yàlla seral ko nga bëgg yàlla fay ko. nga bëgg yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dindi balaa boobu ak musiba boobu nga xam ne wàcc na ba noppi moo xam tawat la comme Covid moo xam leneen la moo xam guerre ci yeneen dëkk yi mais nag lam yanzil mooy li wàccagul mooy coow li wàccagul li war a ñëw te ñëw li war a ñëw te ñëwagul loolu lan mooy tax du ñëw foofay coow li waaw te ku jàpp ni maanaam loolee bu amee maanaam toor bi ak ñi ciy nekk victime ñi fi nekk dong la wala ñi ciy responsabilité ñi yàlla sunu borom dogal ñu téye nguur gi sëñ Xaadim ñoom dong lay kii ci ñoom fekk na mën na law ba àgg ci loo xam ne dañ naan bu ñu sañoon wala nekk bu ñu ko xamee woon ni waaw kon nag médecin après la mort baaxut médecin avant la mort waaw booboo baax sëñ Xaadim waaw booboo baax te loolu mooy sunu cosaan waaye li ñu gis sëñ Xaadim kéemaan la de. bokk na ci sarax yi nga xam ne sëñ Maam Cheikh mi ngi koy def booba tey teggiwul ci dooleem. teggiwul ci alalam. di ko def fu ne. iliyeeg. fépp foo xam ni. ñu ngi fay defi sarax sëñ Maam Cheikh mi ngi koy def. xanaa kon dafa bokk ci sarax yooyu lu du mel waral sëñ Maam Cheikh jóg di ko def ci dooleem. waaw loolu kay ñu ngi ko doon wax te it yàgg nañ ko wax bi ñu koy wax it nëgguñu ba heure bii ñu di ko wax parce que li tax baatin matut a xeeb li tax misaan doy waar. mooy dafay rawee actualité bi bët di gis xam-xam ba di gis loo xam ne bi mu koy def day nekk yëfi dof ci yow bi mu koy waxit wax ja daf lay jaaxal doon wax ju xorom waaye nag lu ñuy gën di dem day toll fenn foo xam ne sax poo jàpp ci sëriñ si moom la ñuy wax ndax Sénégal dafa xat am na ci ñoo xam ne moom xoolee wu ñu baatin information la ñuy dégg rek waaw
waaw tàmbali. am na si ñoo xam ne wala am lu ñuy foog ñu tàmbali. am na ñoo xam ne dañuy bàyyi ba dégg information bu leer ni information ñu jël ko tuddee ko baatin. am si ñoo xam ne sëñ Maam Cheikh la ñuy déglu reformulé ko waxee ko ne. waaw nangam ñooñu sax booba sax tane na. man boobu sax laa d'accord boobu. waaye bi nga xamee ne nag sëñ bi toppoo ci ginnaaw ka nga xam ne nangam dangaa bàyyi ba bu leer na ni fi mu ne nii yi ñu ngi am lu ñuy ruumanaat wala nangam wala xool gaa yi ni ñuy doxalee ak ni ñuy defee rek wala tukki PM ba ca fële nuñ koy waxatee. Burkina. tàmbali ko wax masta nag ka nga xam ne bi muy taxaw naan coowal Burkina ba. waaw mbiru Burkina ba ak yooyu kenn. parce que wax ni ma ko waxee woon rek waxuma woon Guinée Conakry. livre rouge ba nga koy wax. waaw livre waaw yooyu yëpp. mu doon wax ju reetaanlu. moom dafa dem ba leen loo xam ne sax am na ñoo xam ne dañ naan ma sëñ bi bul waxati yow amul sax loo wax loo war a waxati yow wax nga lépp. waaw wax nga lépp loo xam ne mi ngi nekk di déroulé mooy wax nga ko sa biir yi wax mooy VAR la. waaw dañuy VAR rek. mooy vidéo VAR. mooy ya ñu waxoon la ñuy waxaat rek. parce que mooy actualité bi. te xoolal bi ko misaan bi wax mën nga ni ça fait des années. ba ñëw ñu naan ça fait des mois wala ça fait des jours mu dem ba li nga xam ne tey lii ñuy waxtaanee tey nga di ma ci poser question xoolal ba ko misaan bi di wax. waaw loolu sëñ Xaadim yàgg na. te mën naa ni li nga ma fi laaj lépp te muy actualité buy déroulé ci lu mu mënti doon ci coow yeeg marché borom ñaari tur yeeg. ci diggante ña dem kasoog. ña ñu interpellé ña ñu nàngam mën naa ni. mbooleem loo xam ne fii ba 5 ans yii ñuy jëmaat